bismillah léegi kon ñaari laaj yooyu jeex na ñetteelu laaj bi moo di lu jëm ci ñaari rakkaa yi nga xam ne ñu ngi koy célébrer at mu nekk di ko def ca Ndar mu di ñaari rakkaa yu sëñ Touba julli woon foofu sëñ Touba fi mu julli ci réew mi bare na béréb yu bari dañ wax ne fii sëñ Touba julli woon na fi benn ñu mandargaal ko wala ñu ñàkk ko mandargaal yi ci ëpp yi ñu xam yëpp mandargaal nañ ko waaye lan moo tax nag ñaari rakkaa yooyu moom ñu di ko célébrer def ci loo xam ne defuñu ko ci yi ci des dafa am mirza li ñuy wax mirza maanaam jëf bërëb bi ñu ko jëfee dana ko jox beneen valeur waxtu wi ñu ko jëfee itam dana ko jox beneen valeur saxaaba yi seen jëf yi li tax kenn mënu leen a jot ci jëf dañu jëfoon ci jamono boo xam ne jamono bu spécial du dootul répété mooy tànk bi fi yonent bi nekkee sallallahu alayhi wasallam ñoom ñu taxawal l'islam fekk l'islam ñëw fi woon dara ñëw fi woon lu yàlla nangu ñu jaamoo ko ca kon jamono yooyu jox na seen jëf yooyu valeur bu tax kenn mënu jëf ba jot leen ci àdduna ci ñuy ñëwaat naka noonu bërëb itam sëñ bi julli yi mu julli ci yennati bërëb yoo xam ne kenn mës fa julli ci ni ñu koy nettalee te xëy na mën na am ba ba saa di taxaw yàlla mën na dogal kenn dootu fa julli dana jox julli yooyu itam valeur kon moom muy zarfu zaman muy zarfu makaan bu ci nekk dana jox jëf valeur wala mu wàññi valeur am bu fekkente ne julli ci boppam day li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi ni ñu waxee ne as-salaatu a'zamul ibaadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mbindeef dana ko jaamu boroomam mu dellu seet sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci julli bi muy wax naan soppaloo nañu ci seen adduna ji ñetti yëf seen adduna ji la wax waxul ci adduna yéefar yi wala ci adduna yi nit ñi daj adduna rek amatu naas seen adduna ji yéen saxaaba yi ba tey mu kon adduna ju sellal mu ni sopp na ci ñett benn bi ak tayib mooy ët ko lañ wala parfum li ko lañ bu ngeen xóotalee seen xalaat bu ngeen gis ne li ko lañ lu ñu tànn ci biir tànnit la tànn la ca gën a neex xet liggéeyee ko noo xam ne dafay tax muy xet bu neex bokk ci teraanga bokk ci lu ñu tànnaat ko comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu ko tànne ci biir ay tànneef muy sopp lu ñu tànn ci biir ay tànneef loo xam ni dañ koo extraire maanaam dañ koo ni ma ko waxee rek dañ koo tànne ci biir tànneef kon loo xam ne lii ci adduna bi la ko nit kiy jëfe waaye sallallahu alayhi wasallam am ci yeneen i gisiin yoo xam ne nit amuñu ko ba tax mu sopp kon amul du sopp lenn loo xam ne adduna yi kese rek la waaye day jàngale ñaareel bi la femme soxna loolu itam boo seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanañ indi meññet mu bees mu ñu soog a watte ci garab nga teg ko ci jëxam wala ci kanamam naan maanaam luy soog a jógee ci suñu borom ñu ko jëf xam nañ ne lépp lu am suñu borom ko jëf waaye am na yoo xam ne jëfi nit ñi def ci dugg meññet moomu nag garab gi bu ko nit ki jëmbatee it di ko arrosé maanaam di ko suuxat itam foofa la cay yem suñu borom a koy màggal ba tóoral ko ba génne meññet mi nga xam ne jëfi jaam bi lennam raxu ci noonu nga xam ne jeexit jooju nga xam ne day fàttali wan day teewal ci xelu nit ki ak ci xolam bind bi suñu borom di bind ndax li mu dal di ñëw directement noonu mu ko soppee naka noonu itam ci affaire nisa bi maanaam affaire femme suñu borom daf ci bind mbindeef bind ci roo muy itam kéemaan koo xam ne day wane tawxiid koo xam ne aarifoona billaahi yi rek ñoo koy xam gannaaw yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee ñaar yooyu bi ko ñetteel mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati waaye lii sama bànneex dëgg li ma sopp dëgg li ma gënal dëgg ci lépp mooy julli nga xam ne kon noonu muy teewloo màggug suñu borom ak xereñam ak bindam ci ñaar yooyu passé yépp ak ci sellal ak rafetal bind tànn la ca gën féetale ko fam ko bëgg a féetale ngir la tax ci julli la rawee ndax julli ni muy boolee nit ki ak boroomam amul benn jaamu yàlla bu koy boolee ak boroomam moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne
nit ki waxtu mu gën a jege boromam ci dundam mooy waxtu mu këppee jëm di sujjóot kon julli noonu la demee bu fekkee ne jullee ngi màggee noonu ñu seet li ñu waxoon ne jëf béréb ak jamono dana ko jox valeur dana ko yokk valeur ko xam ne xëy na bu doon ci beneen jamono ak beneen béréb du àgg foofa misaaloon naa ko sallallahu taala alayhi wa sallama ci xare Badar bi nga xamee ne ñett ca na maanaam yëfar yi ñett ca nañ jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu demee ca mbaar mi ñu ko sàkkaloon mu nekk fa di ñaan suñu borom Abubakar rek nekk fa Saad ibn Muaaz yor jaasim taxaw ci bunt bi di wër ngir bañ yéefar yi bett ko julli la fa doon def waxtu su jootee ñaan suñu borom rek lay def Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu nee na ay yoon day bàyyi ko ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yéefar yi sa taxluñu ba agsi ci moom bu ñëwee fekk ko mu nekk ci sujjóot di ñaan yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum la saxoo tax na ñu ne yaa hayyu yaa qayyum tuuru suñu borom mu doy kéemaan la ku gaaw ci wuyu am na fa ñu dem banaan ndax xaddis yi nga xam ne saxal na ne al ismul azimul azam ci ñetti saar yi bu ci nekk ak hayyu qayyum ma nga ca noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom xamal na ko wa iz ya'idukum llahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum xamoon na ne suñu borom benn dana ko may bu xaree dana gañe xare boobu wala bu xarewul lu dul dajeeg njëgg ma maanaam caravane bi nga xam ne moo jógee Syrie jëm Makka te alal yu bari ya nekk ca te ñoom seen alal yi ñu leen tuxaloon ba génne leen Makka ñu wacc ko fa yépp nekk fa mu di seen i àq ñu di ko dogale ci suñu borom xamal na ko woon ne benn ngeen dajeeg caravane bi moom la ca nekk wala bu ngeen xaree da ngeen gañe ci xare bi dajewuñu caravane ba armée bi la ñu dajal war a xeex ak ñoom kon suñu borom xamal dig na ko ne ko ba tey da ngeen gañ a xare bi waaye nag suñu borom dafa demee noo xam ne sañ-sañam ak mën-mënam ak xerañam ak nammeelam jaam mënu koo xam na ne waxam du dañ mukk waaye na nga gën a xamee yàlla rek gën a wóolu di gën a ragal ngir bàyyil ko xàqam ngir teg ko fa nga ko war a teg noonu itam bu seetee circonstance yu doy waar yooyu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax suñu borom naan ko kuréel bii di saxaaba yi di xare ci Badar waxtu wu ñu alkoo maanaam waxtu wu leen yéefar yi jekkoo ba rey leen kenn dootu la jaamu yow suñu borom ci kaw suuf si mu di kon situation bu doy diggante bu doy waar bu rëj bu raglu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci royam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak niru ko ak bari lu mu ko doon ci bi muy julli ñaari rakka ñooñu itam nekk ci situation bu dangereux ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko itteeloon du jëmmam waaye diine ndax bu kuréel boobu alkoo kenn dootu jaamu yàlla te jaamu yàlla googu moo ko itteel Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne moom it mu ngi wax ne waj'al masiriya da jawfal fara lil wara mislal maxaarini ñaan na suñu borom ngir tukkeem boobu di faju aajo mbindeef yépp kenn ku ci nekk ca la cay sa aajo la nga xam ne moom nga yelloo ci mu faju mu xam le ni ko sëñ Moussa Ka waxe ci Zaw Shakur mu ne budul ko nag dem bi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu nga xam ne moom mu ngi taxawaay bu demee noonu bu taxawaayu xett li mbindeef yi ba duñu nasraanu duñu dem safara ngir dox boobu nga xam ne mu ngi koy bëgg a dox te bu ko doxee ba ñëw aajo ñëpp faju lislaam gi taxaw mu niroog lool kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam situation ba mu tolloon ba muy julli di ñaan di wax suñu boroom yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ak di teewlu ne ci ragalam yàlla ak wóoloo di koom ngir bëgg lislaam ak xam kattanu yéefar yi ak ni ñu bare bu kuréel bi alkoo keneen dootule jaamu Sëriñ Tuubaa di julli moom it ñaari rakka yooyu di ñaan suñu boroom yoon wi nga xam ne lim ko jubloo mooy xett li mbindeef yi yoon wi lim ci wuti mu am ko dellu si ak jàmm muy njëriñal mbindeef yépp nga gis ne kon ñaari rakka yooyu defe nañ ko ci circonstance maanaam ci diggante yu doy waar comme ni yonent bi ni nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci yawmu badrin
ba mu nekkee ca arish ba mu ngi julli ñaar rakka ay rakka ci jamono yu doy waar moom it ngir xeetali bindee fi kii mu ngi julli ngir xeetali bindee fi kii ngi woo yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ngir loolu aajo jooju nga xam ne mooy aajo yi bindee fi yëpp fajoo kii itam ngir demam bi ba dikk di faju aajo yi bindee fi yëpp mu ne li kun bi kun sarmadan waj'al masiri za jawfal fara lil wara misla al maharini bu ko defee Sëñ Tuubaa mu ngi deeyaleeg suñu borom ndax li mu nekk ci bi muy ñaan li gën a rëy te mooy li gën a rëy ci dundam te mooy dem ci géej gi dellu si ci la amee lépp li mu faje aajo yi mbindee fii li mu amee ngërëmal yàlla liñ ko jagleele muy xaadimu rasul bu di ko sakku ci jamono yi nga xam ne ci la gën a jege boroomam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe muy waxtu bi muy sujjóot kon bi muy sujjóotu lurul ngir njëriñam bindee fii ndax moom yëkkati na léppam maanaam kulliyatahu ni mu ko waxe tabaraka wa taala lahu taala ñu suñu borom léppam la yëkkati jox suñu borom léppam cëram yëpp ba ci karam yaramam lépp lu mu yilif lépp lu mu moom lu aju ci moom yëkkati na ko delloowaat suñu borom tabaraka wa taala ngir sant ko ak ngir xëri ci moom ngir bëgg ko ba gisatul dara bëggatul dara ci kanam yàlla loolu fàttali kon doy waar goo xam ne diggante yooyu nit ñu rëy toll nañ fa fàttaliku mbindee fii xalaatuñu seen bopp lu xalaat mbindee fii kon ñoom ñaar ñëpp moom sallallahu taala wa sallam mi gën ji mbindee alayhi salaatu wasalaam ak xaadimam dunduk lislaam itteel leen itteel gu àgg foofu jamono yu gën a raj gën a tiis ñuy xalaat mbindee fi ngir yéemale di bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama ana rahmatun muhdaatun man duma lenn lu yërmande ji suñu borom yëkkati indi ko mbindee fi yëpp ñëpp lay seen mbindee lay seen ngërëm yërmande kon ñëpp lay seen yërmande ak li dul nit luy baahima luy malaayika lépp ndax yërmande ak njëriñam ku nekk jëriñ so bu fekkonte ne du woon xatu jamono bi ñu dugg ci tafasil maanaam détail kon gaa ñi nga xam ne dañ màggal julli googu la ci béréb boobu mu ko defee woon def lu am solo na seen yéene wér rek ñu def ko ngir jëmmi yàlla ñu def foofu bu ñu gisee ne gannaaw tawxiid ji nga xam ne moom la làmboo xam gi mu xam boroomam jàpp gi muy jàpp ixtiyaafaat yi nga xam ne ndigal la ak xam yàlla la xamal nañ ko ne bi ngay dem demuloo lu dul ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon da ngay dellu si mu àggee Ndar la way asiiru boobu nee ñu woo sëñ Alaaji Aman Njaay maa beey wan ko xasiida gi ak lim ci wax ne ko yow laay def seede danaa dem am li may wut dellu si fekkaat la ci Ndar moo fi faat ci diggante boobu ba tax mu xam mu wóor ko ne day dem dellu si te it day am li mu doon wuti te kon aajo mu defi faju teewul mu wëññi balbatikuwaat ci suñu borom di ko dégg ndax lépp luñ la may suñu borom ay sew nekk na ci mbiram ak jëfam yoo xam ne mën na am leneen lu ca des loo xam ne bu ñëwul am lu mu manqué barik ñaan gi ak saxoo ñaan gi xam yàlla rek la ngir bu ñëwee mat sëkk la mu doon barkeel sew yépp ñu remplir ko bañ dara du des loolu tax mu naan bashir kulliyatahu bii suñu borom na nga bëggal léppi yonent bi ci man ñu ko waxee rek ne ak dundam mbëggum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem nag mu ngi dem ànd ak roox yi ànd ak xoli ulamaawul aamiloona yi ak wàllu yi ak rooxi saxaaba yi ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam alawaaxu junudun mujannada hadis la roox yi ay kuréel lañu yoo xam ne dañ leen a séddale def leen ay kuréel junudun mujannada maa taaraf minhaa lépp
lu ci xamante xeetonteeg moromam day ànd bu bii jógee mu jóg ndax wilaaya sax ci boppam dañ ne dafa mel ne jëmm rek kenn ku ci nekk ci ab cër nga ca wilaaya gi bu matee nag jëmm jëpp lay làmb mooy xaws bu ko defee gépp may ak gépp yoon ak bépp tur yàlla ak bépp xam-xam ak gépp bëgg yàlla ak gépp mat bu ne woon ci kenn ci wàllu yi da nga boole lépp noonu nga xam ne askanoonte gi ruuy askanoonte tax na benn jógee ci mat yi nañu ci des ànd di ko gunge yan yi topp ko ilmul munasaba bi ñuy wax boo gisee ne noonu nga xam ne al imam Muhyiddin Ibn Arabi wax na ne nettali nañu jëli ci Abu Hamid radiyallahu taala anhu imam al-Ghazali wax ne dafa gis ca Quds benn petax ak benn baaxañ ñu sësaloo di jonjoo amu ci kenn kuy sori moroomam mu daal ne ñaar ñii de askanoonte nekk na seen diggante maanaam am na rapport am na lu leen boole lu ñu niroo daal wala lu ñu bokkale daal di yëkkati loxoom ñoom ñaar ñu dox kenn ku ci nekk di soox ñu xam ne kon soox googu moo leen boole naka noonu ilmul munaasaba bu ñu ko waxee li Muhyiddin wax ne Ghazali ci sangi ak kilifa yi ñi xam ilmul munaasaba ci la bokk dafa am détails yu bari ak xóotaay boo xam ne duñ ca mën a dugg ndax béréb bi laaju ko li ci gàtt ci ni mu gën a gàtte te dana mën a leer moo di xol waxtu woo xamee ne set na wecc ba sell boroom dootu màndi ci alquran dootu màndi itam ci julli dootu xiqi muy mukki ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg kooku mu koy bëgg bu bëgg gi matee daf koy xëcc moom di ko taf ci moom ruuxam ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ni mu waxee ne bi muy dem wax na ko ci asiru googu te booba demagul mi ngi ndar wax na ne bi muy dem mu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi naka noonu nga xam ne waxtu woo xam ne xol sell na ba set waxtu nit ki xam boroomam day xër ci ñaan loolu tax ñi takkoo di ñaan rek fi ñu toll takkoo ca te duñ bàyyi mukk loolu moo ko waral bi nga xamee ne moom mi ngi daataan génn këram yonente bi sallallahu alayhi wasallam sani ne ko ba xamal ko ne bul ragal benn lor loolu xam ne ne amuñ ca sikki sàkk xam ne ne loolu lu am la dara waaye nag xam yàlla gi mu xam yàlla ak ñaan yàlla di toroxlu ci kanamam ni mu neexe ci moom yooyu yëpp tax na fu mu toll di sàkku itam yeneen ñi sañ ak i ñaan ak leneen mu dolli ko ca rek ndax saan wuy dal bu dee benn bu ñaar dikkee ñett dikk mu gën a dal day gën a dal naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloom gannaaw ba nga xamee ne suñu borom dël na ko ni ma ko waxee woon léegi kenn ci kuréel yooyu moo tax sallallahu alayhi wasallam ne ak tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati wa man da'ufa an xaali laa yad'uf an sunnati fab sama mbir wéer ko ci yàlla bàyyi yàlla ak sama bopp mooy sama melo bi ma yàlla binde mën ma ko bañ a def waaye sabablu mooy sama sunna mooy yoon wi ma xotti jaar ci bu fekkente ne doye di nga ba sama melo woowu maanaam wakiilu wéer sa mbir yépp ci yàlla mënuloo ko it bul sàggan mukk bul doye di mukk ba mënuloo topp sama sunna mooy sabablu mooy jaar-jaar yi Sëñ Tuubaa jaar-jaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon yépp kon bu ñu jullee ñaar rakkaay ba noppi aussi yéene laxas nag jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy royukaay bu màgg ba mooy royukaay bu foor ba nga xam ne lu wuteek moom rek suñu borom buggu ca dara lépp loo xam ne roy nañ ko ca mu jëf ànd ak sunna xam ne suñu borom dina moom nag bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak roy gi ñu koy roy fonk gi ñu koy fonk dafa léppam jox ko léppam mu demee bu jub suñu borom xamal ko nag yoon wi mu war a jaar te mooy yoon wi gën a sopp moo di jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin bi samad ba mu jógee tàmbalee jaar yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko roy ba ci rakkaay yooyu ba ci dem bi ak li mu wax bi mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin bi samadi dafa waxoon ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayril wara lisil wara suñu borom
daf maa tegtal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ci nit ñëpp kooku jàpp sama loxo boobu na sama àgg ci yàlla nit ki dem ak boppam ci yàlla li ko gën a wóor mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp loxoom moom mi nga xam ne du juum du fàtte ma nga ca kër dëgg ga li ñu nëbboon ci moom bi mu nekkee ci àdduna lépp ñu feeñal ko jox ko garaat yi médailles yi mu ràngoo ak darajaam ak xam-xam matam ak ni ko suñu borom soppe ak ni mu ko bëggee gi mu ko ruse bu wammat ba àggale ci suñu borom wóolu nga loolu moo tax ñu dikkee liggéeyam ba jóge daatam jóge Mauritanie liggéeyam mat liñ ko fi santoon mu waroon ko jëf lépp mat sëpp dara desu ca bi mu woyee nag jaawat nga xam ne mooy xaatu moo xam ngi moom bon nag da nga leen ndax bu waaye ñoo ko nit no moro ba ma xam ko suñu borom moo ma tegtal suñu borom waaw moo ma tegtal boppam ci lu dul waru nag du ma ci juum mukk du am lenn loo xam ne def naa ko ci njuumte wala ci fàtte wala ci jàgg bilaa taxarur wa umri te suma dund gépp suñu borom nangu na ko mu di jaamu ni ma joxe suñu borom sama lépp nangu na sama lépp kon bu muy dem te ànd ak xoli way texe ñëpp ak ruuxi aarifoona billaahi tax mu ne masiri ma al axyaari lillahi bi nabi wa maa li li xayrillahi aw lu masir tànnee fi te mooy saxaaba yi gannaaw yonente yi ñoo gën ci mbindeef yi ñoom laa àndaloon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd gi may ànd ak malaayika gi may ànd ak yeneen ku xamul tase xamuloon mbiru bu xaw man nga ko bañ a nangu waaye ba tey li mu waxoon ne wa saatul miidaani laa yux fiiha ibaau namlatin sulukan fiiha lef mu yaatu mi nga xam ne ci la fas yi daw bu mellantaani bañee moom bu ci jaarit noonu ñi am gis dañ koy gis ni Moussa Ka di waxee ci jësaaw sa nee na keroog ngelambulam doon ràmbal Jibril la yor gogam ba moom la àndal Seydina Jibril ñii wax ne du dellu si gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñun du xamul bu ñu yoree taalifi limaam Suyuti yooyu fi imkaan tanwirul xalaq fi imkaan wa isna bi xalaq nga xam ne lu mën a nekk la waaye nag nit ki bu fekkente ne génn ne dikk ne man gis naa jinne ñii duñ ko gëm ñii ñoo koy gëm ki ko gëm mooy ki ko xam dëgg te xam ne nitu dëgg la te doful te li mu wax xam ne ko ki nga xam ne it mas la gis jinne dana ko xam ki nga xam ne it jinne am na te fii mënu la ñàkk jinne dana ko xam ki nga xam ne nag nanguwul amuk jinne du ko xam ki nangu amuk jinne te gëmul ne nit mën na koo gis ñëw di ko wax du ko gëm kon nag ba tey loolu gis naa malaayika gis naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko xamul bëgg a wedd suñu la boo weddi waaye nag bu tee ki ko gis moom ak ki ko gëm ñoom duñu am sikki sàkka ci loolu bu fekkente ne nag loolu ñu waxoon ci ñaari rakkaay yi ni mu amee solo ñi nga xam ne dañ koy màggal ñi ngi def lu rëy ndax dëgg-dëgg bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi ndax sëñ bi ni mu waxee gannaaw julli bu fekkente ne julli mel bi mu doon wala yeneen jëf ji mu doon itam meloo daf caa am solo ndax moom wax na li gën ci xam-xam wax na li gën ci jëf wax na li yées ci moy wax na li gën ci sikkar turu yàlla kon matal na lépp nee na xam-xam yi li ci gën mooy tawxid gannaaw tawxid tafsiru quran ka xadis lu ci gën gannaaw yooyu yépp nag li lay tax a xam dëgg-dëgg diine xam diine en général waxul rek fiq rek waaye tawxid fiq tasawuf mooy tax a xam dëgg-dëgg diine xam diine nag boo ko defee lépp dugg na ci biir gannaaw loolu nag yi la jumtuwaay yi la koy tax a xam li gën ci jëf mooy jëf joo xam ne dafa bari ay njëriñ di jëriñ nit ñi ni ki xam-xam di jàngale di yeete ak jëf joo xam ne day setal xol te mooy jëf ji nga xam ne da nga koo taqoo naka noonu itam jëf ji nga xam ne tiis na ci sa xol nga jëf ko rek ngir yàlla ak li muy naqari sa xol lépp bokk na ci yi ëpp tuyaaba loolu ni mu ko misaale waaye li gën li yées ci mooy gu lay fàttaloo yàlla ak mooy guy wowal xol li gën ci sikkar turu yàlla mooy alquran nag jàng ko traduire nañu lu bari ci Ihya Ulumuddin ci li ci aju ci alquran
mën nañ koo am teggin yi ak lii tax na la alxuraan di jëriñe am nañ ko ak ni Sëñ Tuubaa fonkoon alxuraan bi may waxee ne ca tàmbali ba ne dafa doon dundal valeur yi nga xam ne ñu sàggane woon nañ ko yëpp mu def doomu aadama bi daal ak fu mu mën a nekk na ko yàlla rek itteel te it nag bu mu jàppe diineem lu woyof jiital addunaam na ko jéem a xam na jéem a xam li koy jëriñ jéem a xam li koy wàññi fu mu toll it nay jéem a dolliku nay seet ñi muy àndal nay seet ñi muy waxal nay seet fi muy dem te nay fàttaliku ëllëg ndax fàtte kat boo ko defee rek loola fàtte la te ëllëg loo moo ëpp doole tey ku yàlla fàtte ëllëg nag te yàlla moom du fàtte waaye day jëfalante ak yow jëfi kuy fàtte bu ëllëgee da nga jaaxle adduna yi day naxe adduna géej la day labal nit ñi war nañu delloo seen xel te boole seen bopp rawatina jullit ñi dañuy settantal xel yàlla bi mu ko joxee nit dafa bëgg mu di ko jëriñoo alxuraan inna fi dalika la ayatin bi mu wax li qawmin yaqiluuna li qawmin yatafakkaruuna li qawmin yuminuuna yëpp kon borom xel yi lay waxal xel am na solo du lépp nag ndax am na fu mu yem foo xam ne wax yu rek moo ko mottali place wax yu la bu nu jaawale bu nu fab xel teg ko place wax yu bu nu fab wax yu teg ko place xel kon wax yu bari bu ñu ko dee attee suñu xel daanu mooy diine ndax yeesal Seydina Abubakar dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli diine mu ngi sësu ci toxal yonent diw nee na yonent bi nee na waaye du loo xam ne rek moo jub ci sa xel rek nga jàpp ne mooy diine bu noonu loolu day tax a juum diine bokkul ak xelum kese bu doon xel rek kon yàlla du yónni yonent kon nit ñëpp ku nekk doyloo sa xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laaj bi ñetti laaj yi laaj ngeen ma ko fekk yàlla dogal ma nekk ci xat-xat ba noppi mbir yu bari nekk ci sama xel séddoo sama xel taasi ko ak yàkkamti gi fekkoon ne xëy yeneen jamono la mën naa cee wax tuuti lu wuuteeg lii wala ma waxee neneen waaye nag yàlla na yàlla may dund ak fan gudd ak wér gi yaram ba li ñu bëgg a def yëpp ñu def ko insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu